UCAB FM. li gën a fës ci yéene kay Papa Saer Mbaye. ñaareelu pàccu TER bi doon lancement bu door noonu ko yéen kay yu bëri ñoo xëy dinu ko nettali dinu xamal ne train express régional bi nga xam ne kon tàmbali na daw ca Ndakaaru fas yéene nañu ko fexe mu ñoqali ba ca aéroport Blaise Diagne ba ca Diass yéen kay bi dinu xamal nag luy sumande ne ko day jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew président Macky Sall nag fas yéene tàmbaliwaat li nga xam ne moom moo di liggéey ba dàbbali ko moom njiitu réew mi yéen kay bi dinu xamal ne gaaw ji la dooraat li nga xam ne kon moom moo di liggéey pour ñaareelu pàcc bi nga xam ne kon moom moo soxal lii di train express régional doon TER bi nga xam ne kon diggante Diamniadio AIBD foofee la war a dem muy aéroport international Blaise Diagne ba ca Diass yéen kaay bi dinu xamal ne njëgu koppar yi war nañ ko caa def toll na si ñaar téeméer ak juróom-ñaar ci ay milliards yoo xam ne kon critique yéen kaay moo xëy dinu ko nettali yéen kaay bi dinu xamal ne fukk ak juróom-ñeent ci ay kilomètres la njëg la ma nga toll si ñaar téeméer ak juróom-ñaar ci ay milliards yoo xam ne kon loolee di TER bi war na koo jaral diggante bi nga xam ne kon moom lañ ko war a yokkaat su naataango yi dinu xamal ne lii lañ ca jublu kay mooy fas yéene gën a jàppandal li nga xam ne kon moom moo di dem ak dikkuk askan wi Le Soleil yéen kaay moo ñu koy nettali yéen kaay bii di Le Quotidien national doon Le Soleil dinu xamal ne liñ ci mën di nemmee ko day lu toll si juróom-ñaar ci ay raam yu yees yoo xam ne kon bëgg nañu ko caa yokk waaye itam lu toll si juróomi pont autoroute yoo xam ne kon danañ ko fas yéene def su naataango di xam ne ay passerelle piéton foo xam ne nit ñi dañ fa jaar loole bu ñu koy xool rek ci wàllu ko ndox mi lu toll si ñeent fukk ak juróom ci ay kilomètres yoo xam ne kon yoonu ndox lay war a doon yéen kaay bi ñu xamal loolu yëpp jot nañ ko caa xayma TER bi yéen kaay bi ñu xamal ak yitteeg yéen yi nga xam ne kon am nañ ko ca sunu naataango yi Le Quotidien ñoo xëy xaatimee lu numéro yéenekaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmee ko day lu jëm ci wàllu TER bi askan wi laas yéenekaay nga ca di xam ne njiitu réew mi président Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci moom ma ngay xam ne rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko jëf yi moom la ñu gën a bàyyi xel ci li nga xam ne kon moom moo di wax ci yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne li nga xam ne kon ñu ngi koy jot a def ñu ngi koy gën di wee l'info yéenekaay ba tey ma nga ca liggéey bu soxal na ñaareelu pàccub TER bi doon train express régional bi nga xam ne kon door nañu liggéey ba niki gaaw bi yéenekaay bi di ñu xamal ne lu toll si ñaar fukk ak benn ci ay weer loonu fas yéene jàpp def li nga xam ne di liggéey